asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum maa ngi soo xam ne nag patriotes am nañu fit ak ñoo am fit le 30 décembre 2023 30 du 3 décembre du 3 muy 6 2023 du 7 muy 13 ci 13 ay 4 mooy 4 bañ doon baaxul si ñoom ba gars yi choisir ko le 4 janvier 2024 4 janvier 4 plus 1 du 5 2024 du 8 5 at 8 du 13 muy 4 ba léegi ci ñaari 4 dal daje waaye nag am na lu ma wax si ñaari nombre yooyu nee na leen 4 13 mooy 4 parce que 13 1 plus 3 la muy 4 soo jëlee 1 it plus 2 parce que dafa am ay nombre yu ne si biir 4 1 ngi si biir 4 2 ngi si biir 4 3 ngi si biir 4 boo defee 1 plus 2 plus 3 plus 4 daf lay jox 10 10 du 1 13 boo jëlee 13 da ngay def 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus 10 plus 11 plus 12 plus 13 mu jox la 91 91 du 1 plus 9 du 10 mu taxay waat 1 waaw Ousmane Sonko 8 la 8 boo ko bamtoo boo ko multiplié par lui-même 8 fois bi du 64 64 6 plus 4 la muy 10 ñëwaat si 1 waaye ñetti yi daje na le 25 février 2024 du 8 doy na waat lool waaye am nañ fit de am nañ fit 8 1 nag jarul ragal 1 mooy buntu lépp 1 mooy buntu lépp 8 c'est l'infini 1 mi ngi taxawee c'est le créateur 2 ak 3 c'est la matière 4 5 6 c'est l'esprit mi ngi noonu kon mbir maa ngi noonu mbir maa ngi noonu kon bu leen ragal dara am na yaakaar nag léegi mu leer de léegi mu leer yàlla mooy lépp moo tax ma ne Ousmane Sonko ku dul yi borom bi mënu Ousmane dara yàlla rek moo ko mën a boole moo ko mën a génne nañ doyoo yàlla yal na yàlla doolu jàmm jaajëf